asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine na comme ni ngeen ko xamee chaque semaine dañ ciy ànd ak professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio di praticien nekk fële ca Kër Massar xam naa ñu koy soxla personnellement numéro moo nekk ci suufu vidéo bi noonu mais nag de préférence ñu koy woo ñu koy bañ a laaj yoo xam ne dañ ko waxtaanee ci vidéo yi. waaw ñu koy nekk ñoom peut-être dañ kaa soxla directement moom ci boppam bëgg fa dem wala yu mel ne noonu. ñu koy bàyyi xel waaw mais xam naa dinañ koy rappeler toujours parce que gars yi dañ koy woo yoo xam ne day xaw a débordé te comme dafa nekk ci ay liggéey yu bari yu bokkul di ko defandoo xam naa day poser problème pour nga wuyu ñëpp. waaw day am ñoom bu ñu la wooyee jëloo leen rek ñu mel na waa ji naa ñu joxe numéro te ma koy woo jot li may daj kay xamoo ko sax Pape. voilà mu bokk fekk numéro bi juste la pour koo xam ne peut-être problème bi man dafa bëgg a ñëw ba ci yow. pour mu woo la nga jox ko rendez-vous jour tel heure tel. loolu moo tax sax ñu joxe sur écran. mais du pour nit ñi woo la di poser ay questions souvent ngoon. parce que léeg-léeg nit ñi nañ duñ ci bàyyi xel quoi kenn ku ne da lay woo di la poser question jàpp ni moom dong moo la woo poser la question. léegi téeméeri nit bu ñu defandoo noonu sa journée xam nga day bloqué. démb rek loolu moo ma dal. waaw ku nekk nga bëgg jël temps nag xam nga explication day jël temps. mu nga jël ci benn nit 5 minutes wala 10 minutes di expliquer mu ngeen di dialoguer. loolu boo ko bëggee def ñaar fukk fanweeri nit loolu journée bi doo liggéey. te fekk yaa ngi yor sa yeneen activités yu bokkul ak faj ji rek. ñu ko def loolu tam ñu ci bàyyi xel di laayante biir si loolu dina si baax numéro bi pour ñu la bëgg a contacter. bëgg la gis la. mën la professeur man kat dama bëggoon ñëw foofu nan laay def nga ñëwal jour tel heure tel boo ñëwee bërëb sàngam après nga woo ma dinaa la jël si wala kenn dinañ la jël si pour loolu la mais du pour ñu lay woo li ñuy waxtaanee ci vidéo yi. ñu vraiment loolu ñu koy bàyyi xel baax a baax daal dina si baax bu ñu bëggee vidéo yi mën a continuer. waaw dina si baax ñu leen di ziar baax a baax tey nag ci plante de la semaine dañuy ñëw professeur ci garab gi nga xam ne mooy garabu karité. man nag personnellement xaw ma ko. li muy produire rek laa xam ne garab gi ci boppam xaw ma sax am na Sénégal. doo koy dégg mais bëgg nañu xam daal garab gi ci boppam moom. xobi garabi karité. ak xasum garabu karité ak reeni garabu karité moom ndax am na ay lu mu mën a faj ci ay feebar fii ci réew bi wala vidéo bii di ñëw nag ñu waxtaan ci karité ci boppam incha allah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokk internet yëpp comme ni nga waxee Pape dafa jar di leeral ci wàllu woote yeeg yu demee noonu ça veut dire que démb rek lu mel noonu dal na ma plus de 20 personnes ku nekk envoyé na ma ñii envoyé ma vidéo ñii garab am ñoo xam ne ne envoyé beneen garab naan la waxtaan leen ci garab bi ak garab bi lu muy jëriñ ak nangam am ñoo xam ni dañ naan la feebar nangam nañ waxtaan leen ci am ñoo xam ne dañ lay indiwaatal beneen garab wala beneen vidéo jàmbur naan la kii muy faj waaw ainsi de suite c'est-à-dire que du question bañ a répondre mais su boobaa kon vidéo yi ñuy def dootul am objectif c'est-à-dire li ñu tax a jóg kon dootul mën a nekk parce que tey comme ni ko Pape waxee dañuy yow da nga boo envoyé benn vidéo pour ma éclaircir la ko wala moo wax la ci te fekk ñun waxaguñ ci keneen def noonu loolu mu temps boobu doo mën a répondre waaw te boo ko defee nii vidéo bi waaw kay fépp ci àdduna bi ku mën a dégg li nga xam ne jëriñ effectivement et puis nga discuter le PV mu laaj la benn nga wax ko yéen ñaar moom doo nga ciy jëriñ moo jëriñ waaw te temps boobu sax da nga ko dul am parce que moom la temps bi def loolu yeneen 20 personnes ñu ngi xaar seen message envoyé waa nañ la message yu mel noonu di xaar kenn barki démb dafa am ku ma envoyé message ma koy jël di ree dafa non appel mu ne ma yaa ngi ree de looy ree man ko noonu damaa coupé nit pour jël la ndax appel yu bari exemple quoi ma ne ko léegi nag am na ñoo xam tamit ci WhatsApp bi da nga leen di répondre yaakaar ne yow ñoom moom kese ngay waxal fekkee da nga koy répondre dem répondre kële ñëwaat répondre ko demaat ci kële la message naa la bu yàgg tontu waaw fekk yow yaa ngi répondre plus de 20 messages wala 30 messages en même temps donc bu ko defee Pape yooyu yëpp day indi complication day métti léegi waaw kay léegi nag li may wax gars yi vidéo yi ñu def nañ vidéo tey exemple ci karité ko seetaan na xam ne lii lañ wax ci karité liñ ci wax wax naa ko li ma ci xam wax naa ko li ma ci waxul ñu xam ni xëy na sunu xam-xam moo fa eggul wala xëy na fàtte nañ ko keneen mën na ko eggali waaw keneen mën na ko eggali feneen wala yu demee noonu mais moom mu doy loolu ñu wax mais parfois dañ lay woowaat ni la li nga wax ci garab karité de ndax nangam ak nangam la laajaat la même question yi nga waxoon fii ainsi de suite donc yooyu tamit day indi. noonu ñu lay def léeg-léeg dañuy seetaan sa vidéo mel ni dañoo bëgg confirmation. waaw kay mel ni vidéo bi ñu gis du réalité. dañu lay bëgg a woo pour jot la pour nga. laajaat la dëggal li nga waxoon waaw. loolu moom man dañ ma koy def. xam naa li ma lay wax nii xam naa baax li ngay wax. léegi bu ko defee nag kon loolu da ciy baax. bu ko defee nag ñu ñëw ci Pape ci garab gi nga wax
muy le Vitelleria Paradoxa bi nga xamante ni mooy non scientifique bi muy karité karité nag Pape nekk loo xamante ni lu bëri njëriñ la muy garab gi ni garab gi amee njëriñ noonu la doom bi amee njëriñ mooy karité bi ñuy utiliser bi ñi nga xam ne deuxième partie bi ci la ñuy waxtaanee beurre de karité bi ci doom bi lay génne ci doom bi lay génne kon di nga gis ni doom bi am na njëriñ mais tey li ñuy waxtaane mooy xas bi ak reen yi ak xob yi ndax am na njëriñ ak luñ mën a faj waaw effectivement Pape am na njëriñ parce que buñ ñëwee da ngay gis ni karité dafa bon mën nga ne rek garab gi yëpp daal ak xob yi dafa riche en vitamine am na vitamine A vitamine B C D E am na lipide am na glucide am na yu bari donc bu ko defee loolu rek day tegtale ni li mën a faj bari na donc ci garab gi liñ koy utiliser ci wàllu reen ak xas ak doom bi mais doom bi moom mën nañ ko tege na leen ndax mooy deuxième partie bi ndax mooy nekk karité bi ak xob yi ci wàllu médecine ce qu'on appelle la médecine traditionnelle mooy médecine bi nga xamante ni dañ ciy faj wàllu gàncax karité garabu karité lim ci mën dafa bari Pape te dinañ ci ñëw expliquer yu demee noonu yu ci bari donc garab la goo xamante ni en général man gisuma ko fii Sénégal defe naa amu fi wala gisuma ko fi boog laa mën a wax du ma ne amu fi nag mais nag xam naa ni daal ci sous région bi la ëppee ay Mali ay Burkina ak yu demee noonu moom bari na fa trop ñoom parce que ñoom seen jigéen ñi sax daanaka mooy seen liggéey moom la ñuy def transformer indi ñu karité bi noonu donc foofu la gën a bari. xëy na dafay nanguwul wala Sénégal dafa bari garab yoo xam dafa dañ ko négliger rek mais. non mën na fi sax lu sax Mali ak fii rek. mais ñun dañ koy négliger. waaw mais xam nga problème bi mooy nga sénégalais. dafa muus ba mu ëpp. xaw ma dafa muus ba mu baaxul. waaw kay te muus ba mu baaxul. karité ci produire ko amul yenn rendement yi exemple. D'accord. c'est que loolu Sénégal rentabilité mooy pose problème. waaw kay ok ak rendement bi dafay du élevé. waaw kay Sénégal dañuy calculer parce que Tamba luy am Mali. waaw lu ñor Mali mën na ñor. mën na ñor waa kay. même kii bi la. même climat bi la. même suuf bi. mais ñee niñ ciy sonnee ñun duñ ko ci sonnee donc mooy problème bi. parce que temps bi mooy yàgg. pour mu waaw ñoom je crois dañ ko boole seen régime alimentaire. waaw kay noonu la demee. dañ koy consommer waaw kay donc bu ko defee noonu lay demee. kay waaw loolu lay mën a doon. noonu lay mën a demee mais ku ko fi expérimenté woon day sax fii suuf yi nangu na lépp presque Pape. nangu na lépp. donc bu ko defee nag mu nekk garab goo xamante ni li muy faj bari na. moom xob yi surtout boo ñëwee. parce que wax nañ ne xob yi mën na faj ay estomac. moo d'estomac waaye ñi nga xam ne dañoo amee estomac. bu ñu amee c'est que nag xam naa ni comme que bariwu fi nag mais dañu wax njëriñ rek. mais yomb na pour am ko mais dafa am ñoo xam na Mali loo Mali rek. boo ko soxla mën nga ko am ko da ngay dem marché li ñu ko tuddoon marché kii lañ ko tuddoon marché xaw ma port xaw ma. bu nekkoon gaar mag ba. am na marché bu nekkoon foofu noonu am na ñu fay jaay ñoo xamante ni ñooñu seen bagage yëpp Mali lay jógee foofu boo fa soxlaa loolu même boo fa amul. mën nga ko fa utloo nit mu utal la ko Mali ñu la ko wax effectivement ñooñu moom dañuy def navette. effectivement waaw. Dakar ba ma ko. léegi bu ko defee xob yi. Pape boo ko amee def ko infusion. baax na ci estomac ñi nga xam dañoo amee estomac waaw xobu karité garabu karité. nga def ko jël ko infusion sotti ci ndox mu tàng. ñi nga xam dañoo amee jaare. biir buy daw. tamit bu ñu amee infusion. xobu karité bi baax na di ko jël baax na ci jaare bi. ñi nga xam dañoo amee fièvre muy yaram buy tàng. nga xam fu mu toll day tàng lu bari nag. baax na garabu karité bi xob yi baax na ci fièvre boobu. ñi nga xam dañoo amee conjonctivite mooy bët yoo xam day wànneen lu bari. wala wànneen sonal leen. wala ñuy wànnan suñu amee xob yi. baxal ko noonu di ko sëlmoo. de temps en temps ñu naan ci baax na ci wànnent yooyu. da leen di faral di dal. bu fekkente ne xas bi la. moom baax na ci ñuy sëqat. waaw xasu karité baax na ci dënn moom trop. dañ koy baxal di ko naan. di ko naan par kaas rek. xam naa foofu après bu ñu ñëwaatee fële sax dina gën a leer bu ñëwaatee ci doom bi. léegi bu ko defee xasu karité boobu boo ko amee baxal ko. moom baax na ci wàllu sëqat. ak la xamante ni problème mu poumon ak dënn nag yu demee noonu. day nettoyer dënn da koy nettoyer ba mu set kay.
xasu karité mais foofu tamit dinañ ñëw buñ ñëwee xam naa ko amul xas bi sax di nga mën a am karité bi ci boppam. mais buñ ñëwee foofu dinañ ko gën a. karité am na ay njariñ yu bari sax. macha allah kon waaw karité moo gën a yomb am nag moom. waaw karité moo gën a yomb jaay si bi karité bi la ñuy gën a jaay que xob yeeg yooyu. léegi bu ko defee buñ ñëwee ci reen bi. reenu karité. garab gi quoi. parce que dama fàtte wax ni garab la tamit boo xam ne dina mat ay 15 mètres garab gu mag la quoi. ah d'accord du ay arbuste du ay arbuste tamit garab gu mag la comme ay xay comme niim yi rek suñu niimaa waaw comme niimaa yeeg garab ni ñu toll daal loolu lay toll aussi waaw parce que tamit day leeral day baax ñu leeral ko waaw kay xeet boobu la quoi da ciy baax ñi nga xamante ni dañu amee dañuy wax comme ñi nga xamante ni tey dañoo nekk ci côté waalo bi côté lac bi di amee ay li ñuy wax bilharziose ñooñu bu ñu amee reeni karité aussi def ko décoction maanaam di ko baxal di naan baax na ci ñi amee bilharziose ñi nga xam ne dañu amee dysenterie amibienne dysenterie mooy biiru tañ bu ñu ko am bu ñu amee xobu non pas xob bi reen bi reenu karité bi baxal ko moom it di ko naan baax na ci ñi amee dysenterie amibienne ci wàllu sëqat bi nga xamante ni doon lañu wax ci wàllu écorce yi foofu tamit reen bi baax na ci kon ki amul écorce ki amul xas bi mën na jël racine bi muy reen yi baxal ko di ko naan ci wàllu sëqat tamit baax na mais dafa am loo xamante ni tamit dañ ko wax ni baax na ci Pape xam naa ne nit ñi déglu dina leen intéressé trop muy cancer de foie cancer de foie te cancer léegi dafa bëri Pape bëri na kay dafa bëri trop donc reenu karité baax na ci damay ragal nag gaa ñi commencé dem Mali wuti reenu karité wuti reenu karité ko di jaar na ko wér moom waaw wér moom liñ ne salaa salaam yonent doon wax ne maam saako xam ndax xam jar na dem ba Siin ci jamono yooyu jóge araab yi dem ba Siin waaye tam wér jar na fii jar na ko xam-xam xoolal benn xam-xam bu leer sax dafa jar lépp benn xam-xam bu wóor rek waaw xam-xam bu wér waaw dafa jar lépp jar na voyage jar na voyage jar na ñàkk sa alal jar na lu nekk dëgg la donc bu ko defee ñi nga xam ne dañu am cancer de foie ñu bañ a décourager parce que Pape démb maa ngi ci waxtaan ak sama benn patient bu nekk Europe may xam naa ñu ngi suivre parce que man ñu ci bëri ci vidéo yi fii lañ may gisee contacté ma moo tax li may wax day nekkaat preuve à l'appui daf ma woo ni ma dafa amee hépatite mais xam nga parfois di wax ak patient yi day neex parce que da nga ciy jàngaat man boog dama ciy jàng ci ñoom bien sûr fajkat dëgg kay waaw man ci ñi may faj dama ciy jàng donc communication boobu damay neex parfois parce que waa ji nee na ma mi ngi Europe amee hépatite mi may déglu bi ma amee hépatite médecin bi dañu ko non comme que hépatite bi garaawul jarut a faj comprendre du bu soxor quoi waaw jarut a faj quoi mais waa ji il est pertinent mais dañu ma waaw feebar kay comme que ñoom mënuñu ko faj kay dañ bàyyi nga faju ji waaw vraiment c'est-à-dire waa ji nee ko ñoom mënuñu ko faj di ko ba pare garaawul jarul faju ji te la mu ne comme que man feebar naa comme mi ngi fa rek te waru faa nekk rek bàyyil ma dem faju ji effectivement noonu la wax ma ne ko waa noonu la affaire yi noonu lay demee donc bu ko defee nag noonu lay demee bu ko defee ñi nga xam ne dañu am cancer de foie bu ñu décourager dans la vie rien n'est impossible nañ dem xool wut reenu karité bii may wax ñu essayé ko def ko xool ko yàlla mën na leen a saafara parce que man expérience bi dafa ma mus a dal xam nga bu njëkk moo tax expérience dafa baax Pape xam nga bu njëkk bi ma daan faj hépatite daaw ma laal xam nga hépatite day évoluer su laalee foie bi rek loolu la ñuy wax la cirrhose te bu duggee ci cirrhose bi kenn mënatu koo faj presque dafay am maanaam zone boo xam dafay gee rek waaw kenn mënu koo faj da koy dominer dama ci mus am benn patient li may wax ni mën na 5 ans 7 ans ci ginnaaw kooku dafa laal foie bi moom mu dem Casamance te désespère dans la vie pour xaar dee daal maanaam ci niñ ko mën a découragé waaw dem ñibbiwaat Casamance seen dëkk mais xam nga yàlla li muy def bu jekk jàgg rek ma ne ko man moom ñu boole ko ak man ma ne ko non bu eggee foofu du ma ko faj mais moom it mu ne na essayé ma ne ko non man bu eggee foofu parce que foofu loolu moom kenn mënu koo faj quoi stade bi la quoi waaw stade bi muy egg la quoi mais yàlla def nag moom it mu jël garab yi mu ne na baal may jël rek ba lu yàlla def baax na quoi ba tant sens mais muy jël di jël ba mujj affaire yu wér mu ñibbisiwaat Sénégal ñibbisiwaat Dakar di commencé eggalewaat liggéeyam
loolu. loolu moo tax léegi parfois doo xam loolu miracle la. miracle la waaw parfois ak tamit gëm moo tax dafa am solo. waaw gëm moom amoon na confiance ci mbir mi quoi tamit. waaw voilà. moo tax parfois léegi dama naan ku stade bi tollu foofu sax dama naan la dañ essayé ba xam quoi. waaw tamit moo gën bañ a découragé. parce que tamit boo ko bàyyee comme que bu day dee yàlla ma yàlla baal ci wax ji. waaw day dee rek maanaam bu tolloo foofu. waaw nit que su feebar bi dominé. waaw bu jàpp ni dafa war a xaar dee. dee waaw. léegi c'est loolu xel nangu la sax. waaw kay en attendant may xaar dee xaar may essayé. essayé leneen waaw parce que comme su ma fajul damay dee. waaw. naa essayé yeneen su doxul tamit damay dee. damay dee rek kon naa essayé rek. waaw su doxee ma bañ a dee. nga bañ a dee waaw. et puis science loolu la ñu rawee rek ah. dañuy expérimenté benn affaire rek. dañuy expérimenté benn affaire bu réussir ci kenn réussir ñaar ñett rek ñu validé ko. te lenn rek moo amul solution. muy dee dee kese moo amul solution. fii nit ki deewul espoir mën na am. effectivement mën na am. parce que nit ki boo xasee dee moom dee na jeex na. mais fii ak deewul solution mën na am ci feebaram ndax feebar bu amul garab amul. nga dajeeg garab gi. am nga bañ a dajeeg garab gi foofu la wax ji ne. nga dajeeg ku jub. ak nga dajeeg ab trian. foofu la mbir yi nekk. mais feebar bu amul lu koy faj. amul waaw y a pas de maladie incurable de. loolu toujours dama koy wax. léegi bu ko defee ñi am feebar boobu muy cancer de foie. nañ koy jël te man sax foofu xam nga expérience sax dafa war a lépp même ki ameewul bu nekkul foie sax. na mu am cancer rek. na dem essayer ko. yàlla mën na ko saafara. parce que garab lépp a ngi ci te. li ma lay wax nii li du benn yoon du ñaari yoon. essayé nañ ko ci ay nit yàlla def ci ay sutura donc kon lu am njëriñ la daal. benn paa waxoon na ma ko. am na ku ma mos ne wax ni cancer day faj cancer. donc ma demaat ba yemaat ci donc finalement. nañ ko wax nit ñi rek. ñu essayé muy reenu karité. waaw reenu karité. garaw karité reen bi quoi. léegi nag préparation bi baxal bi après lu ñu koy jëlee. waaw da nga koy jël. da nga koy baxal rek. jël ko di ko naan. donc kon ñetti kaas par journée wala. 3 kaas 3 fois par jour doy na. baax na bu ko defee nag yàlla baax na daal. donc bu ko defee nag moom loo xamante ni la vraiment cancer de foie baax na ci. loolu naturel la soit da lay faj. waaw mu bañ laa faj waaw. mais y a pas de problème. naturel la doy produit chimique. du ay produit chimique. voilà bon li ñuy wax estomac aussi reen bi baax na ci. xob bi baax na ci mais estomac waaw reen bi baax na ci donc kon da nga gis ni Pape kon karité garab yi bëri na lu mën a faj. donc yooyu daal lañ ci indi woon ci yoo xamante ni. jàpp nañ ni lii moom. ku ko def yàlla mën na ci def saafara la. te ñaari feebar yu sonal nit ñi la. muy cancer bi nga xam ne ak estomac. parce que bari problème estomac dañ ko am léegi. ñu bari wax ni du ma lekk lu weex du ma naan ataaya. estomac yi ñëpp ko presque waaw. kon garab bi luy faj estomac buñ ko xamee nit ñi war nañ. góorgóorlu kon nit ñi nañ bàyyi xel loolu baax reenu garabu karité. baxal ko di ko naan ñetti kaas par bis. baax na ci estomac. ñu bàyyi ko xel. xam nga yi tax moom solo mooy ay produits bio la. reenu garab gee jël di ko baxal di ko naan da lay faj maam bañ laa faj mais du la indil benn problème. avantage Pape li ñu ciy wax nii sax li ñuy wax nii ci vidéo yi. ñun waxuñu ko pour buzz waxuñu ko pour ngistal. li ñuy wax lu ñu loo xamante ni la suñu liggéey la ñu am ci ay lu ci bëri ay résultats doo koy wax. waxuñu ko pour nit ñi xam ñu wala nangam ak nangam nga wax parce que bari na tey. yow it defe naa sama témoin nga ñoo xamante ni li ñuy wax utiliser nañ ko. gis ci résultat woo ma. envoyé vocal wala ñu woo la. waaw ne la di seetaan naa sa vidéo nga xam naa nga ma def ko gis résultat. te et puis xam nga waxoo ñëw leen ci man jënd reenu karité. waaw kay waaw da nga ne dem leen ñi lii daal dañ dem uti reenu karité. loolu rek doy na. doy na waaw loolu doy na waxoo kenn ñëwal ci man ma jaay la reenu karité. waaw ok objectif donte faj mooy sa liggéey dama ko bëgg day ñëw si yow. mais objectif bi nga def ci vidéo yi mooy partager. savoir. voilà savoir partager savoir. waaw c'est que xam nga keroog benn paa daf ma ko wax. ni ma su la neexoon nga fëgg sa dënn xaw ma lan man ko noonu yàlla buñ ci gis suñu bopp. amiin man ko yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla na lépp nekk yàllay kese. xam nga lii boo taxee ma koy def Pape. dama sonn ci xam-xam. waaw maanaam dama jaar foo xamante ni ci xam-xam. tey du woon yoon sax exemple. may toog di ko xamale. parce que bu dee alal ñàkk naa ko ci bu dee temps incident ba ma nekkee xale ba léegi lii rek laa xam. ma amoon maam joo xam ne danaan faj. mais su ma toppoon ko ci topp ko ci mu xam nga. te dañuy dëgër. mu dëgër te yàlla def xëy na sax liñ naan dono la mi ngi ci sët ba mën na nekk. loolu su ñàkk ku yàlla mayoon baatin la. tey damay faral di wax ne bu doon dund.
Sénégal kenn ëpp ko fi xam-xam. nga xam-xamu jinne xam-xamu rab xam-xamu garab. yëpp la boole woon xam-xamu njanaaw picc yi sax li ñuy wax da ko daan xam. waaw dëgg la boo ko musaana wax sax soxla rek mu dégg ko rek daal la baax na te da lay faju. waaw xoolal loolu. mais problème bi mooy dañ ko ci topp ba mu génn àdduna. yóbbaale ko du ko nangoo joxe. waaw du ko nangoo joxe léegi am na duñ ko nangoo joxe. waaw kay léegi itam dañuy ragal. jox la ko nga utilisation boo xam ni. ñoom bokk loolu seen objectif. ñoom ñu ci am responsabilité. des fois dañuy ragal loolu effectivement day am ñu si bëri duñ ko téye pour soxor. mais dañuy ragal yow kii su ma ko joxee lan la koy jëfandikoo. surtout xale waaw jëfandikoo ma am ci responsabilité. non dafa am parce que xam-xam Pape dafa am yoo xam ni. tey kenn ko jàngale ci télé. waaw wala ci rajo wala ci internet. si am yoo xam doo ko sax nit. parce que xam nga tey ci xam-xam mën nga jàng ba jàng nu ñuy reyee nit. waaw bien sûr. jàng ba jàng nu ñuy reyee nit. loolu xam nga doo rek ko salaamaaleykum nga jàng ko waaw lu mu ci def am nga jàng ba loo xamante ni tey Pape am na loo xam ne boo ko defaloon nit. teg ko ci bind ko ci gattax teg ko ci tali bi oto fiir ko rek moom bu demee oto fiir ko xoolal oto fiir ko mais yooyu xam nga kenn ko jàngale wala taqale ay nit yooyu yëpp yoo xamante ne xam-xam yu bon yi jarul di ko jàngale mais nag lépp loo xamante ne luy dimbali doomu aadama maanaam lu koy yokk ci liggéeyam lu koy yokk ci wér-gi-yaramam koy jàngale ko dafa naa amul comme yi ñuy def nii waaw amul ay solution ci ay feebar ne sañ na sañ waaw léegi nag côté baatin bi nga xam ne par exemple yow dem nga nit di la jàngal ba ngeen egg fenn ba mu wóor ko ni am nga ragal yàlla bu toll ni doo tooñ léegi mu jàngal ay arme de défense waaw bu ko utiliser di attaqué mais ku la attaqué mën ngaa défendre sa bopp ak am nag voilà yooyu xam nga moom c'est normal booba yooyu nag xam nga doo jug di ko tasaare ku ñëw nga ne ko non ku la saaga def ko li mu dee non waaw xam nga du noonu parfois xool yenn saa yi dama gis ci net bi ba ay sëriñ yuy wax nangam ak nangam mais ay lee damay jàpp xam nga lu tax yenn saa yi nga dégg kun la nangam boo ko defee tul la kenn du la baaka du la dugg wala pistolet du la dugg te pourtant am na lu yomb loo xam ne ndomb goo xam ne boo ko takkoon arme du la rey yow waaw mu ko xam nga loolu moo gën tur waaw moo gën loolu ñu lay jam du dugg faje jemee nga doon yow doo fa traîner waaw kay kenn du la jam saa mi mel ñun la boo defee lii boo duggee ci oto bu accidenté doo si dee waaw kay mais am na loo xamante ne yow oto doo dugg ci oto sama buy accidenté waaw kay mais nag yooyu ñun dañ ko commencé ñàkkal fayda parce que mais nag gars yi ciy triande tam ak di ci fo xam-xam boo mën di gis ñi nga xam dañ ciy nekk te maîtriser wuñ ko mais dañ ci wut alal dong ñooy dem ba tax di ko ñàkk gëmloo ni waaw parce que trian gi day bëri tappale gi bëri bu yàggee nit ñi daan kuy wax ci loolu ñu ne kii beneen tappalekat bees ñëwaat effectivement fekk na yàlla xam nañ du demee noonu mais malheureusement ñu bëri dañuy utiliser léegi xam-xam baati nii di ci alal kese quoi waaw parce que boo nekkee léegi ci internet bi suivre da ngay ñu bëri utukaay alal lañ koy def quoi waaw mais ak bëgg ku leen gëm rek bëgg ku leen gëm xam nga xam ne nangam mais amul sens quoi te kenn ku si nekk malaakal moo kii bi loo fort malaakal mal buy ñëw doo ko yëg kon xam nga def ci attention dafa baax de voilà def ci attention dafa baax parce que yàlla dem jaamam ñi bind na leen nii ci àdduna bi mais mi ngi leen di surveiller de kenn ku si nekk li ngay def ci jaamam yi yàlla mi ngi koy xool xëy na dafay dënneerlu li benn nit yàlla wax ne yàlla maanaam day dënneerlu maanaam dana day surveiller ba pare ne tekk mel ni ku fi nekkul mais lépp lu nit di def ci yeneen nit ñi yàlla mi ngi day teg bëtam ci yow mu lay xool waaw léegi nag loo bëggul yàlla def la ko rek bu ko def jaam waaw compliqué wul waaw loolu simple la defal ci nit ñi lu baax munoo ko maanul ci ñoom mais bul jéem a def kenn lu bon loolu c'est pas compliqué quoi loolu compliqué ñun ñëpp mën nañ ko man professeur su ma mënee def ci yow lu baax ma def ko su ma ko mënul ma maanul ci yow jeex na voilà mais du ma jéem a def si yow lu bon di la jéem a yàq di la jéem a sax mooy faral di wax ne yéene néeg la borom a cee fanaat en général li nga yéene sa morom waaw ci yow lay ñëw dëgg la effectivement mag ñi nag foofu lañ ñu raye woon effectivement mais ñun da ngay ànd ak nit yéene ko lu bon xam nga dama am benn xesta dama koy nettali sama rakk yi sama benn rakk bi daf ko bëgg moom it yenn saa mun ma nettali ma ko xam naa pour vidéo bañ a gudd mais tamit baax na ci pap da jàngale la dafa am ñaari gaa comme maa ngi yow ñu nekk ay xarit keuse yoo xam ne xarit benn bakkan lañ ànd dem seeti buur bi ñëwee ci buur di ko ñaan ndimbal maa ngi yow buur ne comme que ay xarit ngeen pap dugal ci néeg bi nga jël saako bi loo duy ba mu fees nga duyal sa waa ji moo ko moom daal di ma yawit dugal ci néeg bi loo duy ba saako bi ba mu fees soo génnee nga jox ko pap ngeen échangeante saako yi quoi kenn ku ne mu wax la loolu kenn ku ne wax la loolu léegi ñu dugg ci biir néeg yi di sol bokkuñu néeg bi ñu nekk nag ma ne man daal
Pape bëgguma ko may xaalis mu may ëppale. sama waay la waaye bëgguma ëppale bàyyil ma duyal ko ci. weñ gu ñuul gi waaw non weñ gu ñuul gi weñ. ma duyal ko ci weñ gi përëm bi weñ gu ñuul gi ma duyal ko ci saako. yow bi ngay sol. nga ne Ousmane de sama xarit la sama nit la te ku baax la. te su ma sañoon nag lu ma am mu am ko naa ko duyal ci or bi. duyal ko saako or. génn buur bi ne génn ngeen ku nekk duy nga mun la waaw buur ne ku nekk jël lim duy. ku nekk li nga duy na nga ko jël. loolu mooy li nga wax sànq. waa ji naan ko non man nekk fa naan ko non buur damaa juum c'est que Pape xam nga mun ma noonu. loolu nga ko yéene loolu nga ko yéene woon kenn li nga yéene sa morom. moom mu ñëw ci yow moo ñëw ci yow. léegi kay jël na saagu oram dem. kay jël saagu wëñ ñuulam dem te moo ko duy. bu exemple bu simple. waaw moo tax. nii lay demee nii la àddina demee nii la àddina demee Pape. waaw moo tax nit ki lu nekk da nga koy yéene. da nga koy yéene da ngay xool si bu doon yow. bu doon yow barki dem rek fi nga toog nii. sama rakk ma bokkal ndey ak baay toog na fi ñuy waxtaan. dafa ñibbi si fan yi day tukki. fekk am na luñ doon discuter ma ne ko gis nga benn affaire da am na ma ne ko lépp looy dugg. soo ma ko waxee. li nga xam ne man su doon man loolu laay def. loolu laa lay def. ma ne la ma ne ko nag looy dugg soo ma ko waxul waxoo ma ko sama yoon new. xamoo ci dara waaw ak ma ànd bu lee nga dem ànd ak say xarit def say affaire sama yoon new. waaye loo ma wax du ma xool li la si neex du ma xool li la si naqari. damay xool man su doon man lan laay def. ma wax la loolu. loolu nag même bu amee erreur wala mu jub beneen affaire la. mais li nga xam ne man su doon man sama akulaay taala laa lay wax. soo jëfee baax na soo jëfewul baax na. waaw mu ne ma waaw ma ne ko jeex na aussi simple que ça. moo tax lu ma la wax rek man du ma ci am problème parce que damay xool bu doon man. maa nekk sa place. lan laay def kon nangam laay def ma daal la kon defal nangam. compliqué wul loolaa. man sama malade yëpp loolu laa ne wax dama naan toujours malade bi may am man damay nekk place am damay mel ni man maa nekk malade bi c'est-à-dire boo nekkee malade rek toujours da ngay bëgg ku la dimbali bëgg ku la jàppale bëgg ku la faj. da ngay nekk ci jafe-jafe foofu nga koy teg waaw bëgg a wér. léegi nag la ca des nag muy wéral ak loolu mbiru yàlla la. waaw yàlla moo yor wéral yow faj ngay def. waaw fajkat yëpp dañuy faj. waaw ñaankat yëpp dañuy ñaan rek mais yàlla moo am mooy waaw. macha allah xam naa ni dina dem ci beneen vidéo Pape comme li nga wax sànq. dañ joxe benn secret boo xamante ni lu waaye def rek te bëgg yàlla yombal say mbir. maanaam nu ma ko mën a waxee. loo xamante ni loo dugg moom loo dugg. mu réussir mu sotti mu yomb sotti waaw te doo am benn jafe-jafe. waaw loo xam ne ku koy def. incha allah yàlla defal la ko incha allah dinañ ko def ci vidéo yi. xam naa dañ ko def vidéo waaw loolu du ma incha allah yàlla baax na wala bu ñuy tëj vidéo bii di ñëw karité bi. incha allah nga tëjee ko. kon ñu nga yemale foofu vidéo bi waaw sax mi nga xaw bu ñu ngi dem presque léegi ma 30 minutes. macha allah kon xam naa ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bi ñoom dañuy wax karité ci boppam. karité ci boppam waa ay njariñam moom. incha allah ay njariñam ci wàll yëpp nag. ci wàll yëpp ay njariñam kon professeur ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf.